aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñun ñëpp ñu maase wax alhamdulillah. kàddu yi ngeen jéggal ma yéen taalibe yi ak dëkkandoo yi ndax jeetaay bi dafa xaw a yàgg lool waaye lépp di yiw nag waaye rek ñu xaw a am tuuti rek ñeewante ci kilifa yi nga xam ne moo fi toog rawatina kilifa gu mag gi di sëñ Cheikh Ndigal Sène depuis takkusaan mu ngi fi di wut lu ñu neex rek ak bégal taalibe yi ba fi mu ne nii tey boo xoolee sa montre jàpp naa ne da ngay bëgg a yotti 1 heure waaw te sëriñ bi waruñu koo teg coono waruñu koo sonal dañ ko war a ñaqal rek di ko teral di ko berndeel waaye waruñu koo sonal ba tax na am na nu ma yónnee woon waaye jeetaay bi laaju ko ndax mbir mi ni ko monsieur le maire waxe mooy mbir mi dafa far ala daw mi waaw te ma xam ne bu ma fi nekkee di lim ay tur danaa mën a tàmbali waaye duma mën a àggal te bu boobaa li may bañ dana am mooy téye fi sëñ bi ba waxtu woo xam ne dootul doon ak taalibe waaye incha allah sëñ bi moom falaa dëkk lu fi xejulit danaa ko fekki ba fa mu ne wax ko soobee yàlla danaa bind turu ñëpp ak ni liggéey bi demee ak njàmbaar gi ak pas-pas bi ak jaayante gi ngeen ci jaayante te mu leer ma nañ diggante jumaa ji diggante barab bi soxna yi diggante lamp yi diggante rajo beeg diggante lépp loo xam ne rek ay travaux la te kenn teguñu ko ñun suñu sëriñ ñun la jaral loolu ñu jaayante ko yenal ko suñu bopp ngir liggéeyal ko rek loolu lépp gis naa li ngeen ci daj xam naa ko sëriñ bi it xam na ko ndax dama ne sëriñ bu neex a liggéeyal la waaye bu naqaree liggéeyal la li tax mu neex a liggéeyal mooy loo ci daj dana ko xam ndax liggéeykat la li tax mu naqaree liggéeyal it boo mbambastale it dana xam ne fii da nga fay mbambastal ndax liggéeykat la moo tax mu naqaree liggéeyal waaw comme loolu lépp a ngeeg moom nag waxuma nag baatin bi nga xam ne yàlla moo ko jox suñu borom di ko xamal loo xam ne kenn mënu koo xam waaw kon kii moom képp ku ko ñaqal rek boo tëddee nelawal dama jàpp nañu di la tudd sax di la wax yenn sax cat mën na la caa dugge wala leneen waaye ki ko liggéeyal ba yëgal sa bopp ne liggéeyal naa seen Cheikh Ndigal Sène dawal sa aajo faju na waaw ndax moom keneen la waaw kon yéen taalibe yi jaayante gi ngeen jaayante ci ndogu yi di dal ci njiital sëñ Modou Ndiaye ba ci seex yëpp maa ngi leen ciy ngërëm loo xam ne sëriñ bi rek laa ko seereel sëñ bi gaa yaa ngi nii waaw gaa yaa ngi nii benn lam du yëngatu waaw bu ma la mënalee dara lu ma xalaat rek ñeme ko engagé ginnaaw yàlla ak sa jëmm yi ñoo tax ndax ñii de ay soldaar lañu yoo xam ne yow yaa ma booleeg ñoom lijjanti leen foo xam ne xaw ma foo leen lijjantee ndax fii làkk bu nee ngi fi xeet bu nee ngi fi waaw séeréer yaa ngi fi géwél yaa ngi fi lawbe yaa ngi fi naar yaa ngi fi bambara yaa ngi fi soose yaa ngi fi fii ba Gambia ay kaar lañu def ñëw sëñ bi Fuuta la fa jógee ab daayira la fuutanke yaa ñu ngi ci biir ñoo xam ne dégguñu sax dara wolof sax dégguñu ko Fuuta lañ bàyyee ko am nañ fi ñaari fan lu mu tuuti ëpp nañ juróom-ñetti nit ay góor ak ay jigéen ay tukloor piir te am na ci ñu jaayante ba jébbulu doon ay taalibe kon nag bés bi au niveau international la foo xalaat ne rek ay nit bàyyeekoo wuñ fi ñëw fii tey ay nit bàyyeekoo nañ fekk si jëmm ju sell ji di sëriñ Cheikh Ndigal Sène kon sëriñ bi nga ñaanal ñëpp waaye rawatina jàmbaar yi nga ma booleel muy jàmbaar yu góor yi ak yu jigéen yi waaw ñii daal sëñ bi wax dëgg yàlla sama xol moom sedd na ci ñoom dama leen mënalul dara nag waaye kalaame naa leen ak yow waaw
ñii nañu am ay milliards waaw ñii bu ñu yoroon milliards sëñ bi kon dinaa la liggéeyal ndax xel mi moom ak xalaat bi ak xol bi dara nekku ci lu dul liggéeyal la waaw moom lay gént moom lay fa nelewaale moom lay yeewiwaale liggéeyal la rek man sama xalaat yépp foofu la jëm waaw boo leen mayee doole yokkal leen doole sax laay wax boo millions yeeg milliards yi ñu yor ay mallette dogu naa ci sa doole billaahi dinaa la liggéeyal loo xam ne kenn mësu koo liggéeyal sëriñam aw ma ci sikki sàkk ndax sëñ bi yàlla nag daa jeexalut te du jeexal bu mukk ku yaakaar ne lu baax jeex na wala dara mën a tufee am li waroon a am yëpp am na ba noppi yow yaa tardé man damaa jàpp ne mbir mi day door a tàmbali man boobu ndax damaa déggagul fenn fu yàlla màggete wala fenn fuñ ne yàlla dafa jeexal damaa déggaguma ko ñuy addis daal waxaguñ ko sëñ bi nee na maa indakum yan faddu wa maa indallaahi baaqi waaw li ci loxoy nit ñi mooy jeex waaye li ci loxoy yàlla du jeex damaa yàgg a dégg mu dégg ko mu di ko wax ma xam ne comme li ci loxo yàlla du jeex man kay sama sëriñ bu baax bii naa ko defal lu kenn musta defal sëriñam man nag foofu laa ne de waaw parce que man nangu naa ku ma njëkk am sëriñ waaye ku ma gën sëriñ moom nanguwuma ko waaw man personnellement Seydina Aliou Gningue ndax nag nit bu suuree rek suur na te moo ma jox ba ma suur regal sama gaa yi yëpp ba ñu suur sañse leen ba ñu rafet kon sëñ bi ñun ci yow la ñu tàmbalee ci yow la ñu yem yaay suñu Makka yaay suñu Medina yaay suñu Touba yaay suñu Njaareem ñun ci yow la ñu tàmbalee ci yow la ñu yem loo amul àdduna ak alaaxira bëgguñu ko sëñ bi sa mbaxal moo ñu gënal tufey keneen sëñ bi sa mbaxal moo ñu gënal tufey keneen ñun yaa ñu saf sañuñu ko sañuma ko moo ñu saf yow la ñu gëm yow la ñu yaakaar tey ak ëllëg yow nag yaa xam de waaye ñun daal ñu ngi ci yow waaw loolu daal moo ci nekk te nag sëñ bi bu ñu addis benn addis bu tax ñu xam keneen ku dul yow bu dee yor nga aaya boobu bu ñu ko wax waaw bum ñu gënal benn aaya wala benn xisa buy tax ñu gëm keneen mbaa ñu bëgg keneen ku dul moom moo ñu saf waaw mos naa laa wax ne bi yoon wi door a tàmbali nit ñi naan ndox seen ndox ya boo ci naanee dootoo dem ma ne la liggéey bi nit ñiy njortu bu dee am na def ñu ko bu amut def ñu ko waaw maa gaa yi yëpp sëñ bi liggéey ñu ñii ak yaay faal yi liggéey ñu ci sa kër buñ demati fen waaw kon sëñ bi ñaanalal ñëpp seen monsieur le sous-préfet ñu ngi lay sant di la gërëm wax dëgg seen waxtaan yi macha allah rafet na dëgg ndax suñu sang bii ku xam wàccuwaayam te di ko jox ñun booy wax rek ñuy dégg boo waxee ñetti baat nag te tuddoo turam ñuy nelew ñun noonu la yàlla binde noonu la ñu yàlla binde ñun moom dañoo branché direct ci moom xamuñu jinne xamuñu malaaka xamuñu dara ñun moom rek lañu xam te it li ci doy waar mais mooy bëgguñoo xam dara it lu dul moom looloo ci metti nag looloo garaaw nag
ndax bu ñu xamoon keneen ku duma te bëgg a xam leneen sax amana danañ ko mës a xam waaye dañoo bëggatut a xam dara. lu waay am lu mu rëy rëy na jël ñu ngi ci seen Cheikh Ndigal Sène adduna gii moom lañ fi yaakaar ëllëg yamal xiyaamatul akbar ñu ngi ci ginnaawam moo ñu fa doy ndax li ko waral mooy suñu buumu njaam ci adduna moo ko dog kon am nañ yaakaar ni mu ko doge fii bu ëllëgee doon la koy doge moo tax moom lañ wóolu ndax booy lamb ak daj daa bokku te ñun dañoo daj lambatuwuñu dañoo daj dañ doon lambatu nag laata moom waaye comme daj dañu fu ñu jëmati liggéey a des waaw liggéey rek a des kon sëñ bi ana jawri ñi bàyyi koo Gàmbi ñooñu rek laa bëgg ngeen dimbale ma comme ay gan lañu mosuñu fee ñëw te it kaay ni jaay waa Sénégal moom yàgg nañoo loolu mu ñëw leen waa Gambia rek jaaraama ñi moom yow moom yàgg ngaa jaaraama ñi yow itam waaw sëñ bi xam na la bu baax waaw kii sama nijaay la sëñ bi sëñ Mbay Seck a ngoog ana sëñ Matar Seck ana sëñ Matar kaay ndax sëñ bi damaa jéggi frontière bi fi mu ne nii sëñ bi ñii ñoo la nekkal ca réewum Gàmbi waaw moo tax ma bëgg nga xool leen kii Makhtar Seck lañ koy wax mu nga nekk ci dëkk bu ñuy wax Bureng ana jaaraama ñi ngi boog kaay boog ndax yow comme dañoo tudd sab dëkk li ko waral du dara frontière bi rek la waaw ñii moom dañoo dëkkati ci meneen réew mu dul Sénégal waaw waaw toogal kii mooy jaaraama xaw ma lan lay wax noonu jaaraama ñing de déglu jaaraama ñing déglu rek yow nag dëgg-dëgg xamoo fu mbir xëj fii jaaraama loolu dafay xëj toogal مقامي سوى الباخي الكريم muy rek lay wax di ma topp Gàmbi moom mii خابت مقامي سوى الباخي الكريم وإنني عبد خديم